asalaamaaleykum mbokki internet si nga xamante ne ni ñoom ñoo safoo Alhaïbou TV ci émission bi nga xamante ne ni moom mooy liy neexal sa dund. Vous savez la personne il veut fuir dafa bëgg a daw ay mbir yoo xamante ne ni lu mënut a ñàkk si dundam la. On va mettre vie ou bien on va donner vie à quelque chose. Par exemple, cette pierre xeer bi moom la ñu war a jox dund fi mu nekk nii par exemple war ko jébbal àdduna. léegi xeer wi dafay am loo xamante ne ni impérativement daf koy soxla pour affronter àdduna bi nga xamante ne ni moom la war a dugg ni présentement. bokk na si mbuba par exemple naaj asamaan suuf taw bokk na si aussi ay jafe-jafe yoo xamante ne ni bu ñu ko dugalee si àddina ala kuli xaal mbégteeg ñi mu war a àndal góor wala jigéen. muy élément yi nga xamante ne ni wala ponk yi nga xamante ne ni ñoom ñooy ponk yi gën a am solo bu fekkente ne ni xeer wi ganasi na àddina. mu am ñaari ponk yoo xamante ne ni moo ko gën a yiiteel muy li muy lekk ak li muy naan maanaam dund xa liggéey am daal am ak problème. ñaari problème yooyu noonu ñoom ñooy problème yi nga xamante ne ni yi mu mënut a ñàkk a jànkonteel si àddunaam la. mënul dund si àdduna xeer wi bu gën a see àddina parce que programmé woon nañu ko pour loolu. yooyu ñëw si dundam par force yooyu dañoo war a ñëw si dundam. lekk gi ak naan gi dañoo war a ñëw si dundam. naaj beeg jëflante beeg nit ñeeg yooyu yëpp dañoo war a ñëw si dundam. weesoo loolu noonu aussi muy li nga xamante ne ni moom mooy wàll wi jëm ci jëflante bi ak ñi muy jëflanteel. kon foofu yeneen ñaari facteur ñoom ñoo fay teew ala kuli xaal mooy problème yi ak jàmm ji nga xamante ne ni moom lay séq ñooñu nga xamante ne ni ñoom la bokkal àddina bi mu gane si. impérativement bu ñu ne impérativement mooy lu mënut a jaas loo xamante ne ni faawu loolu nekk. waa léegi xam nga programme bi balaa loolu di nekk waxoon nañu ne loolu dafay am ci dund gi. loolu par force dina ko dund loolu dina ko jànkonteel. programme woon nañ ko. loolu programme la boo xamante ne nii programme woon nañ ko nee nañ xeer wi dafa war a gane si àddina. léegi xeer wi si gane seeg àddinam problème dina ko fa fekk. bànneex dina ko fa fekk. waaye nag xeer wi moom dafa bëgg moom su fekkente ne ni ganase na àddina moom mu ne non problème moom bu mu si bokk. moom dafa bëgg a jël problème génn ko ci dundam. vous voyez ce que ça fait. am ak ñàkk mu ne non moom am la bëgg a jël tay ko si boppam. dee bu mu bokk si dund gi. gannaaw bi ñu créé dundam. donc programmé woon nañu deewam. programmé nañu amam ak ñàkkam. programmé nañu bànneexam ak naxaram. par force yow noonu nga war a gane jee si àddina. boo demee si àddina noonu nga fa war a dunde. mu ne dinaa dem si àddina egsi naa si àddina yi ñu ma waxoon yëpp ok certes ñu ngi fii nii mais daal yii nii dinaa dund mais duñu bokk si sama dund dama ko siy génne. du ma ñàkk te mu bokkoon si. du ma am problème te mu bokkoon si. du ma dee te mu bokkoon si. feebar ak yooyu gannaaw muy ay mbir yoo xamante ne ni dafay yokk problème yu bari si dundu doomu aadama yu ni mel si la tàmbalee. comme nag ni ñu koy waxee toujours émission bi gàtt la. lu ni mel su la dalee nan ngay def ba génne si situation yooyu. tegal foofu sa baaraam ëllëg incha allahu rabbi ñu ñëw ci problème yi nga xamante ne da nga ko doon bañ a dund léegi yaa ngi koy dund. nan ngay def pour génne ci lu ni mel. yaa ngi toujours ci sa émission bu bees tàq bi ñu naan
nan ngay def wala lii neexal sa dund tubaab di ko wax comment faire pour rendre ta vie belle.